waxtu woo yewoo dellu ci sa xel ubbi sa bët war ngaa rëcc lool la raw ndax duutuñu ko dabaat li ci kër nga fas ko yéenee baaxal fas ci yéenee am sa texe tey sax ëllëg kon mooy li gën a am solo suñu borom bu mu tëñee ci jamono ngir di xamal doomu aadama ne jamono lu ama am solo la kenn waru cee neenal benn seconde lu mu giñ ci jamono ne doomu aadama ngi ci perte ndax jamono ji mu wax day delloo si xelu nit ci jamono ni mu amee solo ni ma waxee ne benn yoon rek la ko nit di am te bu jeexee jeex na mu seet ci ñi ci nekk ci perte gi gaa ñi nga xam ne gëm nañu génn na leen ci ngëm nag gëm naa rek du ngëm di nangu ne yàlla am na nangoon ne moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tolluwul sax ne baa ci ko bëgg a jàng ba wattu alquran tolluwul sax noonu tàmbali la pour sew boo xam ne benn tàmbali gënu koo suufe ñi ko gën a suufe kenn konteetu ko muy tàmbali du dara ki gëm ne yàlla am na moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax dëgg la gëm nangu naa kon iman lu ama am solo la daan ko waxtaani ci biir mu teg ci wa amilu saalihaati ngëm rek boo fa yemee doyul ndax suñu borom dafa santaane ñu gëm dafa ne yéen mu gëm def leen nangam bàyyi leen nangam kon wa amilu saalihaati jëf ju baax ci la bokk daan ko waxtaane yemul ci jëf ju baax daf koo leeral yokk leeral mu ne watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr mooy li ñu dajale fii mooy li ñu tudd fii mooy li ñu bëgg a waxtaane itam ñi gëm jëf-jëf yu rafet mu boole seen bopp boole seen xol dénkante ci muñ dénkante def muñ kat sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy genn wàllu ñu ne xam ngeen ne li ñu tere lépp ngir nga mën ko bàyyi faaw nga moom li ñu digle lépp léeg-léeg mu metti waaye mu ne tax nga mën koo def ndax mu ne watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri dëgg nag mooy mucc su ko xamul tey da nga ko xam ëllëg te fa nga koy xamee ji du la gënal kon doomu aadama itteem la war a nam ne jeex si itteem ndax nekk bu gàtt gi muy nekk fii te lu mu am fere ëllëg fii la ko jële ci nekk bu gàtt gi kon war na farlu lool ba feesal jamonoom dell ak lu baax ndax sàggan ni ñu koy faral di misaale ne di dund bàyyi may yam ak ñoom mooy boo soxlaa rek fas yéene mu faju boo xiifee fas yéene loo fexe loo lekk boo naanee fexe loo boo maree fexe loo naan boo gëmmentoo fexe foo tëdd ba nelaw fexe nelaw boo ñàkkee wut fexe am kon mais soo bàyyi ma yi ndax ñoom itam ni ñu aajowoo rek la ñuy wut loolu mooy dund bàyyi ma mooy dund gi yées si dund gi borom mooy dugg ci bàmmeel di diñee ko fande du añ du reer du ndekki ba ba saa di taxaw bu saa taxawee xàq yi ñu amal jaam ñi te war leen koo fay du am lu mu leen fayee ñu teg ko seen i bàkkaar lu ko ne lam leen xàq yam leen ameel muy perte adduna ak àllaaxira wala muy àgg ko fa am na yu bari yu nekk ci diggante bi kuraat am na tub adduna ngi fi waxtaan kon jaasi itte bi ne la nit ci war a nàmm ba mu ñaw lu fas yéene dara bañ koo raw te loolu muñ rek la ko defee da koy defee te nit mënul la jàng ndax kuy wàññi doo tàmbalee ci fukk wala téeméer faaw nga tàmbalee ci benn ci li nga mën mu woyof ci yow nga di ko def saxal ko léeg-léeg nga yokk da ngay mujj àgg foo xam ne yooyu doo ko yëg te doo sonn waaye boo nee damay nekk ba mën a def lu bari wala damay nekk ba feex pexem seytaane ngoog daf naan la ndaw nga nigal bay mag ku la wax ne da nga nekk ba da nga mag xam nga kañ nga fi jóge kële nga da ngay nekk ba man ñàkk nga da ngay nekk ba am shaa'ir bi dafa wax ki mu doon tagg na ak yu gën ci tagg yi ci doomu aadama am ne jullit la lahu himamun laa muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri am na itte yoo xam ne moom ay itteem yu mag ak yu ndaw yu mag yi amul fu mu yële itte yi gën a daw ci it amee nag moo gën a màgg jamono lu day waar doomu aadama kon am yu mu war a gànnaayoo ba dugg ci xare bii nga xam ne mooy dundam gi mu fas yéene dund ci àddina ba mu jeex mu jàll xeex rek la noonu yi dafa bari bakkan seytaane bànneex àdduna kan ku ci nekk taxaw jan fas la yéene xañ ak texe ak jàmm ëllëg nga dugg ci ngëm gu dëgër toroxlu mooy waye fat sa bopp nga xam ne doomu aadama du dara doomu aadama ci nekk ne ñaari malaayika ko yeew ci buum kii
ku ci nekk jàpp ci buum waxtu mu rëy rëy lool fi ci suuf xëcc mu daanu waxtu mu torox lool wàcce boppam te ca kaw xëcc mu jëm kaw mu yëkkati ko kon toroxlu ak bari tuub gannaaw ko tuub bàkkaar yaa ngi mel ni musul am bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen jéggalu man day benn bis dinaa ci jéggalu fukki téeméeri yoon dafa wax téeméeri yoon rek waaye li ma jéggal kenn xamul mu toll sama mu bàkkaar yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara kon nit ki gën a farlu gën a mën a wattandiku mooy sax war na fu mu toll di jéggalu tuub suñu borom màgg na màgg foo xam ne donc la mu laaj la darajaam laaj la màggam ci laaj la tedd ngam ci laaj la sañ-sañam bi laaj kenn mënu koo jox xaq te lu ci manqué nga da ngay seet nga bu kilifa bu mag yi nga gën a fonk bu toogoon fii rek defal fay dal romb ko rek doo cappax romb ko te day mu ne am nga droit da ngay gis ne kon dafa am moom it loo xam ne droit loo ci wàññi rek man fi da droit am man fi da ay xàqam kon mën nañ cee dal ci sa kaw rawatina ku toll ne yàlla nga xam ne kon benn xefiiru bët boo jëm fi teewoo lenn lu dul yàlla lu jëmul ci li lay dimbali ba nga mën a jaamu yàlla rek tooñ nga loolu moo tax ñàkk bàkkaar amul dañuy wax ne yomal xiyaam yan yaay xaqante waaye bopp du fa doxum neen waaye nag bopp dina fa doxum neen am nañu yàlla jéggal ba noppi féeteeg ñi ñu amee xaq fay leen waaye loolu lépp nag mu ne ko xattul xataat li arab yi wax mu ne ko xattul xataat laaj na coono bu mag laaj na itte ju rëy laaj na farlu kon nit ki nañ njëkk a gis ayib bi boppam te itte woo ko te woj bañ a xool ayib bi jàmbur kenn ku ne am nga ayib in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsuri yaa aynu linnaasi ayunan lisaanaka laa tadkur bihi awrata mrii fa indaka awraatun wa linnaasi alsun sa bët yi boo ci bëggee xool ayib bi keneen ne ko sama bët yi booy xool ayib bi keneen di ma indil musiba man mi am na ay ayib xool ko te la may wii bu ci tudd awra yi doomu aadama yeneen am nga ay awra te ñi am nañuy lamiñ am nañuy bët di ko gis am nañuy lamiñ di ko wax fexeel ba di topp xaq waaye yow kenn bañ la topp xaq gis sa ayib bi moroom nag te gisuloo sa ayib bu bopp ayib mënu ko gën a màgg ju rëy nga ko waaye li ma ko waxee rek adduna xare la boo ci duggee di sallallahu alayhi wa sallam wax ne diine lu jàppandi la waaye ku ko bëgg a teengal rek yaay daw yàlla li nga àttan yàlla bind na doomu aadama bindin woo xam ne li nga àttan boo ko yenoo bu ëllëgee nga àttan lu ko ëpp da ngay dem nag ba àgg foo xam ne daan ko waxtaanee insha allah waaye li nga mën rek fi nga toll bu ko sàggane bu ko leem def ko nga boole teggin yu mat sëkk teggin day moo la lépp mooy tax lépp ba mat lu mu ànd rek loola yàlla soxlawu ko teggin mooy caabi ji ubbi àjjana mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu texe mooy tax a mucc mooy joxe barke mooy joxe ngërëmal yàlla it boo kon yomal xiyaam ak ay angaari jëf yu fees suuf si te benn teggin néew ci duñ ko seet sax kenn du ko seet teggin dafa baax nga boole teggin ak yéene yiw bindeef yëpp li nga yéene sa bopp yéene ko ku nekk booba la sa mbindeef ci mat tooñ na ma la tax sama noon la wala xañ na ma nangam yow sa bopp yaa ngi koy sotle sa bopp yaa ngi xeex sa bopp dimbale ko moom ndax boo ko waxee lu ñaaw bu ëllëgee mu taxawu la poñe la ndax da nga koy ameel xaq kon sa jaamu yàlla ci nga jaamoon yàlla yaa ngi koy jox na nga nay ci sa tuyaaba ci nga jaamu yàlla te xamuloo sax yàlla nangu na ko déet bu ko jox keneen bu ci góorgóorlu sonn ci ba nga jox keneen woo ba weeru koor nag yomal xeyam ñu foqati ko jox keneen mosi bu gën a koo mal julli def li nga mën lépp ci sellal julli gi ak teewlu ba yàlla bindal la tuyaaba ji man ëllëg nga jox ko keneen te li ci gën a bari sax noonu lay doon dara gënu koo metti
kon nit ki bi mu amee ay warugar diggante moom ci boppam waaye diggante ñaari waa kilomètre jiitu coono yi sonn ci moom bor la yi mu war a fay ëllëg dana taxaw bis ba nga xam ne mooy yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughniihi bis ba nga xamee ne boo séenee sa mbokk li nga bokkal ndey ak baay sax da ngay daw ndax noo bokkoon nekk ci àdduna te mën naa am amee naa xàq yoo xam ne dana ko fayu te li ma am déyuma nga daw seen sa yaay daw seen sa baay daw seen sa soxna daw seen say doom daw am nga lu la doy sëkk ñoom la leen doy sëkk bis booba jaar nañ xalaat léegi-léeg di ko fàttaliku te nag suñu borom tabaraka wa taala sallallahu alayhi wa sallam nee na du boole ñaari ragal mukk ci nit ñaari tiit képp koo xam ne yaa ngi xalaat ëllëg di ci tiit wala di ci am naqar bu ëllëgee doo am naqar bu ëllëgee doo am tiit waaye li ma waxoon rek ne dund bàyyi ma yi doo xalaat dara di dund rek nam la neexe doo bàyyi dara ngir yàlla doo def dara ngir yàlla bu ëllëgee nga rëcc bu xat te xalaat tiisu bàmmeel ak lëndamaayu bàmmeel bu duggee ci bàmmeel day leer te daf fay am jàmm di ko faalewul nag bu ca duggee lépp la fay fekk ndax jëfi doomu aadama yi yu bon yi yii safara la yu lakke yi ay jaani ñangoor la yi ay jiit yi fett yi ay gaynde te jaan yooyu moo xam jiit yi safara si kat bokkuñu ak jaan yi jiit yi lu tur yi kepp waaye niroo mu ñu sax ndax téeméeri junni jiit fettandoo la ci sa nagu bët bi moo gën jenn jiit joojee rek romb la ndangaram xeeñ la kon nag jëf yooyu nga xam ne bu ñuy dugal jëmm ji ci bàmmeel ñi di ko arawti ko ndax yàkkamti nay jëf yu baax day jëf yu baax rek la jàmm de am waaye bu dul moom day dana day waar lool day waar lool kon nga watandi ko xaq yi ñaari waajur laa njëkk a wax sa njaboot ci la ndax da nga leen di amee xaq te doom ci doo war nga koo tuddee turu baax turu lislaam boo ko tuddee turu woo xam ne dañ koy reetaane wala ñu di ko mokkee wala ñu di ko xeebe bu ëllëgee da ngeen layoo ci tur wi bu ma dee daal jàng dara du ko jàng bu yemal xeamee da ngeen layoo boo ko warul boo ko yarul itam sàggane ko mu yàqu sàggan ànd na ndoog nit ñu bon ñu dëng ba loolu indil ko ndëngate ba indil ko texee di ëllëg buñ taxee bu poñe la te bu ngeen layoo mu yey la dañuy xala fab say rafet rek jox ko wala ñu fab ay ñaaw téefam teg na kon xàq ngoog yoo xam ne bi mat a taxawee la xàq yi boo am xàq yi bari na waaye jamono bi dafa gàtt nañ wéy ndax xàq dëkkandoo am na xàq dëkkandoo dafa yaat fi nga bokkal kër fi nga bokkal gox fi nga bokkal dëkk fi nga bokkal réew noonu mu amee àqi mbokkum diine it noonu la tax sa mbokkum jullit boo ko xamalee lu koy jariñ waxuloo ko mu sàkk ko wala nga xamal ko lu koy lor yow waxuloo ko mu wattandiku ko mu ëllëgee da nga ko fay xàq jooju ndax nee ñu nit dana toog ci jataay ba julli jot mu rocc ko dem julli ji dellu saat ne pat xamal loolu yëpp waxul dara lu xam nga ne waxtu wi jot na boo liggéey kër ndegam xàq jooju la ñuy toppante ak ci yii ci des yéen ko kon muñ bokk na ci gànnaay yi jiitu ak fàttaliku dee lu mën a dimbali nit la sallallahu alayhi wa sallam am na waaye saaba yi daan tënk ci farloom ak jaamu yàlla am ak bu wérëb jub ñu di ko tënk bu ne waaw naka la kooku defa fàttaliku dee bi buñ ko dégg daal mu di ko faral di fàttaliku mu ne fa ngeen ko teg ko nekku fa fa ngeen ko teg nekku fa fàttaliku it say bàkkaar day toog jotaay moom dong mu sàkk ci bés yi wala ci at ci jamono yi waxtu yoo xam ne day wéet moom dong delloo si la wéyoon lu mu sàgganoon lu mu jàddoon lu mu amee nit ci xaq li mu amee nit ci xaq te mënatu koo dabaatal bu di ko ñaanal bu juumee ba jëw ko wax ay rafetam tagg ko bu dee ko fi jóge bu jullee ñaanal ko wala muy julli ñaanal ñi mu amee xaq ñëpp dana wàññi xaq yi bu ko jeexalul it yomal xiyaam nit ki ne gis ay ñaawteefi boppam moo koy jëriñ waaye ñaawteefi keneen daf koy lor fexe xam ñaawteefi boppam di ko delloosi ci xelam di ko rëccu di wattandi
di seet ñi yem ak moom képp ba noppi te mu tane leen yàlla def mu tane leen bu amul woon benn dërëfit di yalwaan añ ci yalwaan reer itam yàlla may ko jàmm mu fàttaliku ñi nga xam ne ñàkk nañu seen ñaari bët yi dañ leen di wommat wala ñuy paramtu fàttaliku ñuy raam tey mag yi jëm seen i cër may leen ko ak fàttaliku ñi nga xam ne amatuñu ay dëgg métti di leen bëgg a rey ba suñu sañoon dee lépp boo ko fàttalikoo da nga sant yàlla waaye boo jëlee sa xel teg ko ci borom milliards yi noos musiba dal na la dootoo sant yàlla dootoo jaamu yàlla ak ñàkkay dëkk ci sa xol ngay mébét rek bu yemal xamee nga am gàcce bu rëy bu rëy rëy kon nag fàttaliku sa ayib yi sa melo yi bu fekkente ne nit ki seet na boppam bu amee xel dana ne man de dama tayel wala man de ku bëgg àddina man de ku bëgg dara man de maanaam comme ni ko waxee ci wala koo xam ne ku la tooñ lu tuuti rek bala ngay am jàmm daal fayu wala nga def ko leneen lu metti wala dara doo bale mukk yu mel noonu ne tubaab di wax vindicatif yooyu yëpp ak di sàkk ñooy bañ te bañal gi du dara lu dul loo xam ne lii sharia sant la nga bañ ca kenn ndax sharia ni mu la sant nga bañ ko nit te du doon bañ la muy jëf nga bañ waaye bañu doon jëmm ji ndax xamul bu jëmm ji mujj daanu ko wax kon farlu fàttaliku say bàkkaar ak say ñaawteem te farlu ci jëm caa mucc nag yëm ko tuub bu baax yëm ko wattandiku wala ci nga jéem a xam sa diine daan waxtaane xam sa diine te tàmbali ba newoon naa diine mooy gën ci di nit am ci la nit ki amee lépp ci la nit ki mën a ñàkke lépp bu ko ñàkkee waaye bul xeeb benn mbindeef bu ko xeeb gaa ñu baax ñi loolu lañ gënoon a fonk léegi Seydina Jibril alayhi salaam suñu borom mas na ko ne demal ca àdduna nga seet ca koo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko waaye na nga may indil koo gën mu wët suuf yi juróom-ñaar ci sam lu mu lépp lenn lu mu jàpp ne moo gën lii ba nga xam ne gisul dara ba teelloo te dem ci suñu borom ne ko amuma li nga ma sant mu gis benn xaj bu dee ba kulliku ba yax ya des sax mu ni waaw te ma sab kii man war ma maa gërëm déet dana ko fi bàyyi daal yéem na ko fab xelam dal ci mu bàyyi ba mu demee na suñu borom gisuma daal lu ma gën mu ne ko gisuloo dara loo gën déedéet waaye dellu nga seet bu baax bu dikkati wër gisul dara lul xaj bi mu ni man kon te ma xaj boo demee xëy na xaj bi la may laaj li fab xaj bi dem ba weesu ñeenti asamaan bay dem ci juróomi ba xelam dal mu wàcc ko fekk ne ko gisuma dara mu ne ko eey waaye caaxaan yi demal laa la wax dama la sant nga dem indir ma loo gën wala koo gën mu dellu si wër ci su xaj mu fabat xaj bi ba ca juróom benneelu asamaan xelam dal mu sànni ko fa dikk ne ko man daal dëgg gisuma dara bu la gis nga xaj boobee boo ko indiwoon ngeen jàpp ne yaa ko gën loo amul ci nga ne danaa ko farat ndax xëy na sa xol bii boo yaakaar ni yaa ko gën loo ko gënee maa leen boole sàkk dafa dooma dara lu may jëriñ benn njëriñ amaloo ma ko du yow di sa morom du keneen kon loo ko gënee nit ki kon ndax si nga faral naa ko wax ci ay waxtaan ba tey benn wàll yu boo xam ne dafa jaar ci yoon xat ci des lépp di ban ak ndox mu dajeeg benn xaj dal di yëg ci ban bi wàcc ci ban bi wàcc xaj bi jàll taalib yi toppoon ci moom ne ko sëñ bi di nga def doy na waar jaaxal nañu de xaj bi mu ne xaj bi dafa ma gën fuuf tax amul benn bàkkaar suñu borom togg ko jëf te man xam naa ne fees naa ci bàkkaar ko amul bàkkaar moo gën ki am bàkkaar noonu mooy melaw ñi am xel gaa ñu baax ñi nga xam ne nit yàlla lañu bu ñu xeeb kenn du ñu xeeb dara boo jàngee xasida gi yaa saxi ku ne istigaal bi ku laa da nga gis ne borom mu ngi wax naan in taxju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ayi insani faalam bi annaka zu jahlin wa zu safahin wa jaaka al udbu wa istidraji shaytani in rabbira fil waraami gunahu min sharri hasad wa sharri tol jaari bu fekkee ne jàpp nga ne yaa gën kenn ku mu doon te ëllëg ñëwagul bëgg a mucc moom mu alko ne la wóor ne ku réer nga te ko dof nga te nag li ñuy wax udbu mooy naw sa bopp dikkal na la te mooy yées ci wastidraji seytaane jay na la nax na la ñun noonu mos la yàlla
musloo yàlla ci yooyu ma tuddoon seytaane ak yooyu te lu ran mun of min sharri hasidin wa min sharri kon jëmm ci feeg mu ngi dund bari génn si xelam ci yu bare bu mu xeeb kenn ndax bari na koy xeeb fekk na moo la gën ñaari téeméeri yoon rabbaani yi dañu wax kam min sadiqin fi lgaba wa kam min aduwin fi lgaba kam min sadiqin fi lgaba wa kam min aduwin fi lgaba bari na xaritu yàlla bu nekk ci di jëf-jëfi dof maanaam nekk ci réer ak caaxaan bari na it noonu yàlla boo xam ne fil aba maanaam fil ibadati mu ngi jaamu yàlla mu waxee woon rek ne mën nañoo fekk ci biir jàkka yi ay nooni yàlla fekk ca bitigu sàngara ba ay xarit yàlla waaye ndax mu mujj rek nit ki rek fekk xamagul mujj lu mu doon waru la naagu te bu amee xelam du dal mukk ñu gis ne kon suñu borom tabaraka wa taala am na jaam ñu farlu ragal ko lool ba gën a ragal yàlla ñu ko gën a xam ku gën a farlu seenu mujj deme ne mujjub iblis ñu tàbbi ca bon ba naka noonu Sufyaan bi xam ngeen ne ku ñu wax Hind bintu Utbata te boobu mooy yaay Muawiya ibn Abi Sufyaan moo doon soxna Abu Sufyaan bokk na si ñi gënoon a bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koy soxare rek bokk na si ñi gënoon a bañ Sayyidina Hamza ndax Sayyidina Hamza moo rey baayam ak yeneen mbokkam yu bari mu bañ ko ba nga xam ne dafay neex laate ku ko reyal bi ñu reyee Sayyidina Hamza mu dikk fekk fi mu tëdd mu xoof nokkee xoof tuñ yi xoof nokkee ñu xoof mbari bët yi xoof loxo yi xotti biir bi génne res bi di ko yëy ndax soxare ko rek ak bañ ko nga xam ne kon mu ngi def li gën a garaaw li gën a rëy xaritu yàlla bu toll ne Hamza xam mooy sayyidu shuhada yi ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe mu bëgg ba neexal Wahshi mi ko rey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne de suñu borom du boole mukk dereti Hamza jooju ci biiru Hind ak safara kon caay-caay gi mu doon def ma yàlla baal mu gën a nekk ci saaba yi looloo ko texeel looloo ko ñu ko àjjana ndax deret Sayyidina Hamza ji jàlle ci biiram jaar ci putam gi du ko boolee safara mukk ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xam ne kon suñu borom mbiram kenn war koo naagu kenn mënu koo xamit ki daf koy jox rek boppam ak lépp day topp ndigalam di ko ragal di ko yaakaar su tollu rek waaye mënu loo xam mukk lii amit ëllëg mu nekk ko xam ne léegi nga kon Hind bint Utba moomu di mu def loolu ko dara la ko wàññiwul dafa jekki moog Safwaan ibnu Umayya fi mbestam Kaaba ga fàttali ko xare Badar bi seen xarit yi ak seen mbokk yi ñu rey yàlla ki ne tey jii day biir suuf a gën kaw suuf maanaam di dund ci kaw suuf dee ñu suul laa ko gën Umar ibn Wahb ni man day Safwaan su dul woon sama njaboot yi nga xam ne bu ma dee wacc leen ñu tumu ranke danga fab sama jaaj si dem Madinatu Munawwara fekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rey ko ndax xam naa bu ma ko reyee du mu mucc waaye kon buñ ma reyee it ñii ma fi bàyyi dañuy tumu ranke Safwaan ne ko gàttul naa la loolu lépp sa njaboot yëpp danaa ko booleeg sama njaboot yar ko yow yor leen te du ma sàkk benn ràññetle kon nag dem naa dal di gàttu jaasim dem Madinatu Munawwara ba mu duggee rek ak si di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sayyidina Omar gis ko daal di daw jiitu ko ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam Omar mu wax kete ngi nii tax lu dul ay indiwu ko ñëwul ngir jàmm mukk ne ko anam ne ko ma nga neen gàccoo jaasim na ñëw Omar ak si sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu ci la indi mu ne ko sama doom jigéen jàpp laa bëgg a jot ngeen bàyyi ko ma yóbbaale ko mu ne ko déedéet yow nga toog ca mbestalum Kaaba ga yàgg Safwaan ibnu Umayya yéen ñaar dong kenn ñetteelu leen ngeen fàttaliku ñi ñu rey xatla Badar ñi ñu rey ci Badar yéen nga wax ko daal di nettali ni nga ko wax yëpp ba mu àgg Umayr nag yow daal ñun ñaar ñi nekkoon foofa daal bu fekkoon ne kenn rafetlu ma ne moo la ko wax te sax kon it dana ma jaaxal ndax ban ko waxantee rek laa daal di aw yoon bi te dama dawal sama fas gaaw
kon xam ne kenn wax la yow daal yonent dëgg nga li ngay wax daal li ngay woote mu ngi ci yow man damay tuub daal di tuub nga gis na Umayr ibn Wahb moom le li ko taxoon a jóg mooy di gën a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye si ngeen fi mucc xam ne kon suñu borom ay mbiram doy waar benn Xammaar koo xam ne dafa amoon bitigam bi ca jaay lu dul ñol mooy ndox mu bat nañuy naan da nga xam ne bërëb ko bépp siiw na ci caay ñu ne kii daal yàq na xale yëpp ci sàngara dafa bon na benn sëriñ nitu yàlla fu am doole fa dëkk ca quartier ba ñu ñëw ne ko dana bëgg nga ñaaral nu waa jii daal mu dee ndax jàmm am ne leen waa baax na te ko mu tëdd ba guddi suñu borom na ko ilham ni ko wattul sa bopp de bu ko ñaanal dara sama xarit la de sama xarit dëkk la ko ñaanal lu ko mukk booñ ko dal di xëy dajeeg waa ji mu ne ko yow dégg naa dañoo ñëw ñu la nga ñaanal ma ndax ma dee sooy bo ñaanal danga ma mën a dara mu ne ko gis nga du ma la ñaanal ba ñëwee wax ma loolu le nepp li ko ni ko suñu borom xamale mu ne man mii mu ne ko waaw mu ne kon de damay tuub ko gis nga loolu daal di tax mu tuub des ngeen fa mu jaare kon nag ñu ngi ne suñu borom yu di lale fi ne yu di naxaara fi léegi mooy di am si nga Umar ibn Wahb moom doon rey si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu di tuub xam ngeen ne Seydina Omar moom nit ku ñëwal la ku doy waar boo xam ne kii day xam lu nëbb lu nit ñi xamul daana wax sax dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk aaya ji wàcc dëppoog li mu wax boo xam ne day xam lu nëbb lu nit ñi xamul daana wax sax dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk aaya ji wàcc dëppoog li mu wax yonent bi daana ci soxna sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj yëpp bu ñu fekk Omar wax wala ñu nekk ñu def ànd ak ñu ne bu aaw bu ñëwee fekkoon bi Omar wax foofu ne ak xaq na Omar yéen wax fekk ñu fekk ñu ne ñu def xabar wala xabar la rek daa wone bu ma wax ko waaye war na mënu ma wax bu borom ak fa nekk ci nit ñi waaye di am xam boobu fa xam ne sax mu rafet yàlla kenn mënu ko wax kenn mënu ko ko wax ni waaye rek ñoom wax nag ci li ko ci xam sa bopp boobaa nag yaa ngi waay ci yow fexe du fexe du mag te lay sellal sa jëf ndax wut ni ko yàlla tuddee fitra la al islaam diinul fitra dafa xool ak ci yëpp dafa nangu diine ndax ñu ko tuddee la muy su nangu diine mooy lu war a jàpp diine war a matal lépp loolu yëpp nit yàlla tàggali ñu ne war na diine topp ko dafa feebar mu mel ne kooku lekk sànn xool bu ñu mel ni dana neex ci moom trop waaye ku biir loolu yee tamit diine day neex ci moom wante di ko nag yu bare bare yoo xam ne dafay ñu dara te du dara te day yóbbu nit yu bari te wàññi wàlle yi ay ci kaw si suñu kéemaan nit fu daga nit kéemaan ni kattanam nga dal ne waa jàng dañu waxtal karaamate li kulli taatati dara bana wala mo fiya kulla xaarate lu nga xeet ci def lii ndax loo ba ko ci jëf ci farlu ak melo wala déedéet wala maa yi dañoo tax ne karaama moom ci kaw nit ñi kéemaan nit fu daga nit kéemaan ci kattanam nga dal ne waa jàng dañu waxtal karaamate li kulli taatati dara bana wala mo fiya kulla xaarate dama ko réew maanaam bi atal sa kër yow mu jéem a xam ay mbir la mu nekk rek yow mbir la ñëwul ak lekk yàqam sa sa mbir bu dee te du lu fekk waaye sa mbokk ko bokkal mbokk bu jóge bu dee ba nag mbir du lekk yàqam ñun la koy ñëw dara bëri ko bàyyil ngistal bàyyil naw sa bopp ak naw sa jëf bàyyil kañaan bàyyil wéy bàyyil ñàkk yërmande ci nit ñi bàyyil topp yëkkatiku tiim say morom ñu fëne leen kaw ndax jëw moom dañu benn saako jëw moo gën a foor fukki yaar kon lu bon gannaaw bi ñu ko mënee lekk yàqu nit medd
يعني سيدتنا عائشة رضي الله عنها تقول في النبي صلى الله عليه وسلم بأن الجن يوم wax soxlaam wax ju rafet yu leer ci jub ni ak am balaax bu dul woon ne mbubbam mi dafa gàtt ñu ko jëw nga ko de mu ne ko ha ak li ma wax di dëgg sax mu ne ko bu dee dëgg bu ko déggoon mu naqari ko déggoon bu ko neex keneen nga xam ne gis na Aïcha ba tey dafa ne ak gudd mbubb mu ne ko xaaslikul bu xaaslikul mbubb yàpp si mbut ak façon ba mel ne yàpp mu ne ko boo ko wanaat woon rek dara laa la ko liggéey du ma la fee def safara faaw nga jaari ca ak mu jaari mën a denc li nga xam ne itam Sayyidatuna Safiya soxna Yonent bi la woon alayhi salaatu wa salaam dama yàlla baal dafa nekkoon ku njoola di lool Sayyidatuna Aïcha ne hasbuka min Safiyata hakaza maanaam nii rek la toll mu ne ko wax nga baat koo xam ne duñ ko sànni woon ci géej gi mu wexal ko xat xam ne kon jëm lu rëy gis tal ñëw yéeg ko fu ndax koo xam ne sa xol dara ci xubbu daati nekku ceet mooy ngistal tax ngistal ko def bu yomal xiyaam ba ñuy fay nit ñi dañ naan la ci taxoon ngay jëf muy ki nga doon ngistal demal mu fay la waaye yàlla du la fay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom axna shuraka yi suñu borom moo ko waxal boppam tabaraka wa taala ani shirki lépp xo booleeg keneen mu génn ca wacc kooka loola naka noonu añaan nga xam ne moo lakkoon Iblis ndax ni mu añaane woon Adama alayhi salaatu wasalaam moo ko Xawaa ci àjjana xam biñ ko ci sujjóotlee ba mu nekkee tël mu bañ di defe ne moo ko gën ndax ne moom dañ ko bind ci safara te safara lu leer la ci nit bind ko ci ban te ban dafa tëx lëndëm ñuul mu daal di sukkandiku ci loolu muy xiyaas bu yàqu ne moo ko gën ba bañ a sujjóot moom ba ñu alat ko ba mu ko fekkee àjjana mu añaane ko ba fexe ba génne ko moom Iblis añaan googu mu añaane Adama moo ko alat kon añaan nee ñu day lekk ñi nit ci tuyaaba yu bari yi mu jaamu yàlla añaan daf koy lekk ba mu ne ko moom Iblis añaan googu mu añaane Adama moo ko alal kon añaan nee ñu day lekk ñi nit ci tuyaaba yu bari yi mu jaamu yàlla añaan daf koy lekk ba mu set wecc moom dara jëru ko rëy nag ñëw yësati rëy moom suñu borom rekk ko jagoote ko ci fekk mu lakk la ridaa'uka rabbil kibriya wal bahaa kama izaaruka ya barul jalaalatu wal majd borom bi tabaraka wa taala rek moo jagoo rëy ndax moom rek rëy dañu ne war na ci jullit li ñu dikkoo ci koy suñu borom yëpp maa adal kibriya lu dul rëy moom suñu borom doom na ko jagoo baadami rahmati lil insaani ñàkk yërmande ci nit ñi sallallahu alayhi wa sallam nee na man rahima walaw dabihata usfurin boo yërëmee rek yàlla yërëm la donte picc mu ñu rey la nga yërëm ko suñu borom dina la yërëm leen ñi ci suuf suñu borom yërëm leen nan ka ca kaw yërëm leen waaw wala maa wi daañu bind ne am na benn jigéen joo xam dafa moomoon boppam lu ko toog rek ñu def ko benn bis muy dox ba fekk am na xaj boo xam ne surtout kàmb ko am ndox mar bari def noonu xaj yi di def mënul naan mu daal di ni sa kuun gi mu takkoon xaar ko fatte ko yeew ci dàll bi yoor ko ci kàmb gi génn ndox jox xaj bi mu naan mu delluwaat yoor ko xaj bi man di demal boppam bi mu deewee ñu gis ko ci teraanga bi doy waar ak nguur gu mag ca àjjana biñ ko laajee lu waral lii mu ne xaj bi ma yërëmoon moom la sama borom yërëm ñeneen ñi wax ne ci ulama yi kenn koo xam ne bi mu faatoo suñu borom def ko xamal ne ko jéggal naa la ci sama yërmande waaye ana loo tax loo defe ne moo tax ma jéggal la mu tuddi jaamu yàlla yi ma sa jaamu yàlla yëpp lu ci nekk mu ne ko sa bopp nga ko defal defaloo ma ko ba mu jaax ne ko man xaw ma kon du tax nga yërëm ma mu ne ko benn gis fee faral naa koy net bi sax ci conférence yi benn bis daal ci bisu mbooye bu tàng yaa ngi bind ak weñ woo xam ne dafa mar ba bu naanu loon bis boobu dee li nga sëppee xale mi di yëkkati mu tàcc di naan nga bañ a bind bàyyi weñ ba mu naan ba mandi naawal boppam nga soo continuer bind doona nga yërëm weñ bi moo tax ma yërëm
kon ku amul yërmande moom mujj bu ñaaw ndax yi mu wax mu di juróom-ñaari ayib yii di ayibi xol di ràgg xol di ay feebar asamaan su ci nekk malaaka daf fa toog mi malaaka dañ ne ko fii la jëf yi jaar ci bunt bii lay jaar ngay dem ci xadra ba ñu nangu ko jëf di fi jaar yow jëw rekk lañ la seetloo moom ngay visité jëf ju ñëw na nga ko fuye bu xamee ne xolu borom te da nga ko ci gis jëma nga jëf wala mu nga ca lan wa bu mu jaar ci biir bunt bi damay farlu lool di jëf bari yërmande ragal yàlla farlu di jëf ba faat fam ji rëy lool malaaka yi ci suuf di ko naw di ko yéen malaaka mi yóbbu jëf yi fab ko ba àgg ca bunt bu njëkk ba da ko dégg jàng xaaral teg jëf ji mu xool moom bët lu jëw rek lañ ko saxal lu baat lu jëw nekk lu mu tuuti jëf dana ko gis dañ ne ko kii yàlla du ko nangu taxañ ko dóor ko ci bët keneen jëf ñu ñëw jaar ci bunt bu njëkk bi ñu seet gis ñu ci dara lu ñu jëw waaye gis te gis tal ñu taxañ ko tànni ko ci bët ca asamaan ñetteel ñu gis ca oj bu mooy naw sa jëf buñ ko gisee si jëf si fekk jàll na yi yëpp seet nañ ayib yooyu yëpp amu ko mu demee nag ba ca ñetteelu asamaan si gis ca oj moo di naw sa jëf ñu daal di koy delloo ba ca asamaan si ca tegu ci seet kañaan xool jëf ji gis si kañaan mu ne kuy suñu borom du ko nangu loot ko ci bët ji def ñàkk yërmande bu fa àggee kooku ñàkk yërmande rek lay seet si jëf bu ko seetee bu ca nekkee rek dana ko gis daal di koy taxañ sànni borom ci bët kii dafa bëgg daraja gu fëpp waaw kii bëgg daraja rek moo ne ci xol bi ba fees su sañoon fu mu jaar nit ñëpp dañu naan nii est-ce que jëf ji ñu seet jëw newu ca gistal newu ca naw sa bopp newu ca kañaan newu ca rëy newu ca ñàkk yërmande newu ca waaye bëgg daraja ca nekk ñu sànni ko ba ka nga xam ne muy ñëw ñu seet yooyu yëpp duñ ko ci jëf yooyu mooy jëriñ borom kon ayib yooyu nga xam ne mooy rag bi xol nit ki dafa war a góorgóorlu ci dindi ko am na ki nga xam ne garabu rëy wala garabu añaan wala garabu sax garabu ñàkk yërmande wala garabu ñu sax na ci xolam waaye dëgg na care ya moo tax it maanaam góorgóorlu daal ci mu ko étouffé maanaam yëpp ko nag yi ma daj ndax doomu aadama suñu borom ko bindee noo xam ne lu mu tàggatu rek dana mën ca loola loo xam ne nii ku tàggatuwul doo ko mën gis ngeen ko ci lépp li ñuy wax yoga entraînement yi ñuy def ci sport ak yëpp nit bitti doomu aadama mel cër yi noonu la suñ ci mel boo dee faral di fàttaliku dee di fàttaliku da ngay mujj rek ragal yàlla lool boo dee wéet di fàttaliku sax sa gannaaw li nga wees ak li nga def mu tiital la fàttaliku sukuraat ak bàmmeel ni mu doyee waar xam ne kan xët la xam ne bu ñu ci roofee nit ki ma ne suñ ko sóorul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg càngaay li ñu ko laxat loxo ndey jooram bi nga xam ne ci la tëdd amul fenn fu mu sukkandiku mënul walbatiku sax buñ ko sóorul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg ñu sóor ko nag ba mu fees ñu jël ko dem bàyyi ko fa rek ba yomal xeer nit ñi dox seen soxlaa ko waxat yi moom bokkatul bëgg fa rek day xalaat lool day waar kon nit ki bu dee xalaat yooyu di ko faral di def wala muy déglu bërëb waare yoo xam ne dañuy wax dëgg rek wax li am mu di ko faral di déglu yooyu yëpp day yokk ngëm yooyu yëpp day yokk ngëm naka noonu siyaar ay bàmmeel yëpp day yokk ngëm ba nit ki àgg foo xam ne du ko foogoon waaye ki nga xam ne mooy ki ma waxoon dund bàyyi ma ni ma waxoon ne fu ko dundee rek ah sallallahu alayhi wa sallam de nee na yamutul maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi nit ki ni mu dund rek ci lim dund rek ca lay dee ndax diggante fi nga xam ne fi la nit ki bokkee ba tamit di xool asamaan nga xam ne malaayika lay xool amatul àtte adduna déggatul gisatul ci adduna dara diggante boobu ba baru bi rot yàlla rek xam ne si biir sax bari ak doy waar a fi nekk doy waar a fi nekk waaye xalaat di ko jànqal di ko tiit yàlla mën na koo way fat incha allah
kon nit ci te dara ji rek lay def day yéeg ndànk-ndànk rek bu newul yàcc ci bàyyi boppam rek lap ci àdduna ay soxlaam ay bëgg-bëggam lii muy jëflante nit ñi rek moom day gën a doy waar rek parce que ragal yàllaam day dañ gëm yàllaam day wàññiku rek day wàññiku di wàññiku rek ba dee ñëw fekkee ne mu góorgóorlu bot kon góorgóorlu bu yàggee dund nga xam ne bis bu ne mu yokk ndax nit ki war ne weer wu ne mu seet ndax weer wa passé la gën wala ci weer bii la gën bu fekkee ne weer wa passé ci la gënoon def juum na daaw ak ren man daaw ak ren lu ma ci gën ndax ren laa gën ci daaw man daal daaw laa gën a farlu daaw daal daanaa def naa nga nam te def ma ko mu ci baa ngoog waaye bu la wóoree ne ren nga gën ci daaw sant sa borom te gën a ngombooti déwén ñëw nga gën a ci sax ren jii bu yàggee da nga àgg koo xam ne fooguloo ko waaye nag fàtte sa bopp mooy yenn nekk yi ci àdduna fàtte sa bopp nag fàtte yàlla ku fàtte yàlla yàlla fàtte la kon doomu aadama bi dafa war a di jëmale xolam ci yàlla bëti xolam jëmale ko ci yàlla adduna ku fi nekk am jëfi adduna yoo def ndax waru gar yi daf fe nekk te war la te mun loo ko bàyyi da ngay dund te kuy dund faaw nga jëf-jëfi kuy dund waaye nag bu labal sa xol ci adduna ak nëbët yu bari di dellu si bokk na ci ñuy dimbali nit fàttali ko dee am xarit wala mbooloo moo xam ne boo fa demee daañu waxtaane lu baax mu fàttali la ñu mel ne lu xomaat ñu koy nam di ko fomp noonu la def xol ndax xoolal gi dama ñëm ci yére yi ñuy sol boo ko xamee jàpp day tilim kon mu aajowoo fóot nit ki nag bu fekkee ne am na dog bu muy def donte sax du woon jàngal xanaa du tudd yàlla ci dog boobu waaye day delloo si fàttali ko li ci gannaawam ak li ci kanamam rek dana ko jëriñ lu bari da ko jëriñ lu bari sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi naa fii ci yéen ñaari waarekat bu ne teel ak buy wax waarekat buy wax mooy alquran jàng ko lu am solo la waarekat bi ne teel nag mooy dee nun nag min nanu dee ba daal tudd mu waar musiba mu rëy ngoog moo di raggi xol ku ko def sa xol ragg na alquran nag jàng ko li muy jëriñ kenn mu ko wax xaraf mu ci ne li muy indi Sayyidina Ahmad ibn Hanbal lu mu génte ci suñu borom tabaraka wa taala daf ko laaj ne ko ana lu gën ci lu la nit jaamoo ba façon jaam ne moo gën xeetu jaam lu gën laa ko xam mu ne ko jàng alquran maanaam gannaaw def farata yi mu ne ko xanaa ci ko xam maanaa yi bot di ko seetal mu ne ku ko xamul ku ko xamul xam ne kon ni ñu koy faral di waxee rek boo timee alquran di ko jàng doy na la nga teewlu ne lii wax suñu borom la nga màggal ko gépp màggal jublu teen ku ànd ak njàpp xam ne wax yàlla ngay jàng rek surtout yàlla rek ko xam doo ci xamul dara it fu ferul ijji sax mën loo jàng alquran astaghfirullah al azim ak salaatu ala nabi lu rëy la mën naa am jamono ji gàtt woon yooyu yëpp sax waaye ban waxtu ñoo def ba ma turee ban waxtu lañ waroon a fii wala mu def ci laaj yi bopp def na lu bari ah quoi kon nag nit jubale xolam sa lëkk du xolam ndax jaamu bu mu mën a doon boo ko dee def rek day mujj nga pëkk ko ba dootoo ci moom sa bopp boobaa nag yaa ngi jaar yoonu texe dëkk texe bu mag te ngay sellal sa jëf ndax ni ko yàlla bindee fitra la al islaamu diinul fitra dafa xool ak ci cër yëpp dafa nangu diine ndax ni ko bindee la muy du nangu diine muy lu war a jàpp diine war a matale lépp boo gisee mu jàng tàggale diine wala diine safu ko dafa feebar mu ngi mel ne kookuy lekk ban wàcc ñam yi ban neex ci moom trop waaye bu delloo see comme diine day neex ci moom wattandiku nag yu bare yoo xam ne dafay niru dara te du dara te day yóbbu nit ñu bari kaw way mu woote yi ni ki kaw siif nii kéemaan nit ko daal di def kéemaan ci sa kanam nga dal ne waa jàngoog
dañuy wax bal karamata li kulli fasiqi daqan wala u'tiya kulla xaariqi na nga seet ci def lii ndax naw nga ko ci jëf ci farlu ak melo wala déet ulamaa yi dañoo dàq ne karama kuy fasiq rek yàlla du ko def ci yow fasiq mooy kan fasiq ñaar la fasiq bil jaahati ak fasiq bil aqdi maanaam bil aqidati fasiq bil jaahati mooy dana da kii day naan wala dafay màtt nit ñi rek wax yu bon kenn baaxul ci moom mas naa dégg nit rek koo ne moo baax rek la muy def fekk la mu ne auzu billahi loolu mooy ñaaw def sëgg nag ci doomu aadama yi nee na koo ne moo baax la muy def fekk la doy na waar de fasiq nag day boole ñaaw teet yooyu mën lay naan sax ndox mu bon mi wala muy sàcc wala yooyu yëpp koo def fasiq ndox boo xaroon asamaan si wàcc jant bi du karama maanaam istidraaj la yàlla lay jey rek ngir ëllëg ñu war la fi nga du may metti ndax li ngay def bay karamata bi kulli fasiqi daa ban wa kulla xaariqi su borom bind leer bind ñooñ leer ñoo xam ne ñoog leer a ànd leer di leen dimbali ñuy dimbali leer bind lëndëm bind ñooñ lëndëm muy seytaane yi ak ñi ñu yóbbaale ñi leen topp ak neen bind lëndëm ak neen sàkkal ko ñooñ muy seytaane ak ñi ànd ak seytaane seytaane ñu ngi ko bind ci lëndëm kon mu am ay ndimbal ay nit ñi koy dimbali ci neen ci jëmale nit ñi ci neen rek jëmale nit ñi pucci po jëmale nit ñi ci mbiri adduna jëmale nit ñi ci xeebaate jëmale nit ñi ci sànq seen dund ci loo xam ne du leen jël ëllëg si daf leen di lor malaaka yi ñu ngi leen bind ci leer ñooy dimbali ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu leer di jëm ñooñu nga xam ne suñu borom daf leen defal tawfiq ak sadad nga xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala bu mu bindee malaaka yi ci leer def leen ñu dimbali ñi ci leer ñi ñooñu leer defal leen tawfiq boobu ak sadad boobu léeg-léeg leer fekk ko ak lëndëm nga mel ne masalan Seydina Ibrahima mu Adham mu duggee ci benn bato fekk ci benn juif benn yawut bari xam-xam te mën a jaam ñu waxtaan ba miinante yawut bi ne ko yow xam naa li ñuy wax wàllu yi ci seen diine ji ci ñooñu nga bokk ndax sama xam-xam xamal na ma ko waaye dama la bëgg a wan ne la ñun suñu diine loo gën a jub mu ne ko jox ma lay yet jox ma tegtal róonu ko waaw mu ne ko dana wàcc ci géej gi daal di taxa bi ram ne bind ci ndox mi daal di dem rek boole na xam ne bu ma di fut lii mu def day torox te kon danaa toroxal diine daal di taxa ñu moom it ne dogu ci géej gi ñu ànd dem ba wàcc ci géej gi mu ne ko yow jàmbaar nga dëgg la xam naa ne ñoom seen diine ji dëgg la waaye ba tey xam naa noo leen gëm nit léegi dama bëgg nu ànd ab diir waaye nag dama leen jox ay charte mu ne ko charte yi naka la mu ne ko du dugg ci jàkka ndax bëgguma ko du dugg ci jaamuwaay yewar yi ndax bëgguloo ko du dugg sama kër du dugg sa kër du dugg sax ci dëkk dañuy dugg ci àll bi rek mu ne ko ba tey waaw ñu toog ñetti fan lekkuñu naanuñu gisuñu dara lu ñu def yow bi dal di dugg moom am lu mu jàng benn nganum xaj di ñëw nank ñetti mburu dikk ba ci kanam yow bi moo dal ko fi daal di dem yow bi daal di fab di lekk woowul Cheikh Ibrahima Adham ñëw ko ñëwal nu lekk rek moom ba suuf Ibrahima ñu Adham daal di dellu ci yàlla rek mboom daal def ñu dajeeg benn jëm boo xam ne benn xale lu góor bu rafet lu set yor ñam woo xam ne kenn xamul na mu tedde ak na mu fekk ko ci kanamu Cheikh Ibrahima Adham mu daal di tàmbalee lekk woo yawut bi bañ mu lekk ba suur ñu indi ndox mu raxasu yawut bi dal ne ko waaw man de sama xam-xam ci lii la yem yow weesu ma ko mu ne ko bu rafet mu ne ko loo ko weesoo mu ne ko su ma neexoon mën naan géej gi mën naa fab sama loxo teg ci weer wi yow yëpp mënu doo ci dara
mu ne ko géej gi moom bu ko naan ndax ay bateau ngi ci da ngay lor ñooñu waaye tegal sa loxo ci weer yi ma gis mu daal di yëkkati loxo teg ko ci kaw weer bi mu ne ko yéeneen gët bii ne kon damay tuub daal di fekk si ko ci suuf xam ne kon leer dana dajeeg lëndëm waaye leer ëpp doole lëndëm li ñu waxoon ne wax bal karaamata li kulli faasiqi da'ban wala ko waxtu kulla xaariqi mooy xaalu yëgoot boobu le mu ne kon leer mooy li nga xam ne njëriñam àndul ak lor du ca mujj lëndëm nag lu mu la niru lor ci lu niru njëriñ it lor a cay mujj te da ngay ànd ak moom rek dem safara li am solo kon mooy tekkale yàlla wane yàlla nit kii wane yàlla mooy ki am solo suñu borom tabaraka wa taala ne ki ma gënal ci nit ñi mooy kii wane yàlla ki may tekkal nit ñi maanaam ki ma gën a bëgg ci nit ñi mooy kii tax ba nit ñi bëgg ma maanaam kii tax ba nit ñi bëgg yàlla mooy ki leen di xamal yàlla kon nag ki leen di sànq moom mooy ki gën a bañ kon nag gannaaw lëndëm moom mooy kéefar mooy lëndëm te lëndëm mooy leer ñi nekk ci leer lii seen warugar mooy xamle leer gi te mooy xamle yàlla wax mat nit ñi jëme ci yàlla buñ ko deful lor la ñuy doon ci nit ñi dootuñu doon njëriñ lor la ñuy doon ndox suufe Seydina Xadir mu ànd ak yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ñu dugg ca gaal ga leen doon jàlle dañoo gis picc mu tuuti naaw ba ca kaw mu ñëw wàcc ba ci géej gi mu cof benn cof yëkkati ko tuuti waddal ko daal di naaw dem Seydina Xadir ne yonent yàlla Muusa alayhi salaam xam nga lu picc mi wax ko déedéet mu ne kon nee na li ma xam lépp ak li nga xam buñ ko boole woon ci xam-xamu yàlla bi nga xam ne mën na koo xamal mbindeef waxuma ba nga xam ne mbindeef du ko xam ni mu ëppantee mu ngi mel ne toq ndox bi di ci ni cof ak géej gi ni mu ko ëppee géej gi mu ko cofe ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmillahi illa kama naqas hada al usfur bi naqratihi min al bahri xam ngeen ne lu ëppante la si tax boo gisee ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi yi ñuy def julli ñuy julli ci moom du ko jëriñ dara maanaam moo di rek géej gi boo yóbboo sa pot ndox wala sa kudd ndox dem sotti ko ca yokku ko noonu la tekkale ndax waxuma yonent bi sallallahu waaye saaba yi gannaaw ñoo tëraloon lislaam ñoo xeex ba xàll ko ba nit ñi nag ko bépp jaam bu jëf ba saa di taxaw bu jëf ci lislaam rek la nga jëf la nga ca am daañu ko ca am boole nga ci jëfoon moo tax ñu ne saaba yi kenn mun leen a jot ci jëf mën nañ leen a jot ci daraja ndax daraja moom mu ngi aj ci tabet sama borom rek fu ko soox mu jox la ko mën nga am nit mën na am sax daraja yonent te du yonent waaye nag ci jëf moom saxaaba yi kenn mun leen koy jot Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ni mu ko misaale mu ne suñu jëf nun ak jëfi saaba yi mu ngi mel ne melantaan muy dox ci suuf ak picc muy wax printaan ni mu gaaw a su naaw ci jaww ji noonu la ñuy wax tey waaye ñu gën a bari ci nit ñi nag dañoo jàpp ne li ñuy wax mu kaashifa mooy kashfu mooy wilaaya borom kashfu mooy borom wilaaya maanaam ci mën a toog fii di jàndoog Sénégal gis lay xew ca Ndakaaru di ko nettali dañu jàpp ne kooku mooy wàllu yu déedéet ndax kashfu ku baax dana ko am ku bon dana ko am seytaane dana ko am wali dana ko am yeneen dana ko am malaaka dana ko seytaane iblis diggante penku ak sow fa gën a sori ci sow ak fa gën a sori ci penku ci xet yi lu bët mën na ko feexaatale mën na dugg ci ak ni jaam ñi toll mën na dugg ci kenn ku nekk ci xolam génn juróom-ñaar fukki yoon mu defandoo ko ci benn xet yi lu bët doomu aadama yi ci àdduna daj moom góor boobule góor bu bon boobule mën na loolu waaw mbaa laaj bu bare mu taxaw nan taxaw yéen ñu ngi koy ñaanal fu mu toll nee na li muy leerlu mooy mbirum asaka nee na ñoom ñiy liggéeyee fii lan lañu war a génnee asaka ak kan lañ ko war a jox. jërëjëf jazakallahu xayra jazaa yi am naa mbég ndax laaj bi daanaka suñu waxtaan rek laaj na kon loolu wane na ne yéen a ngi ittewoo kon seeni farata li nga xam ne yàlla teg na ko seen lor te di leen ko laaj ëllëg te asaka di li ci gën a jafe matal ndax di leen gën a yomb waaye seet ne koor dafa ko gën a yomb waaye ki nga xam ne li muy am wëtt gi muy am mi ngi ciy seet xaq yàlla bëgg koo génnee di laaj nag bañ a fétal bañ a tañax di laaj nan la ko war a génnee loolu rek ci boppam dafa am solo
ndax yéene mooy lépp asaka nag farata la mooy ñetteelu ponk yi ci lislaam Sidna Abubakar radiyallahu anhu dafa xeexoon nag jullit ñi ci ñàkk génne asaka kon ni ñuy xeex ak yéefar ndax lislaam moom dafa wax ne benn ponk boo ci dem nga ponk ci lislaam yëpp mu ne nag benn mboteem bay muñ daan jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ma ko joxul danaa ci xeex ak ñoom loolu wane ne asaka kon mooy mottali lislaam mooy taxal mat li nga xam ne bu ci julli ñëwul du mat bu ci koor ñëwul du mat bu ci asaka ñëwul du mat ak gi sax am na ay charte ndax ci yoon julli moom ku julliwul dañ lay taxawal biñ la njëkkee laaj lu la tee julli bu fekkee da ngaa weddi waru julli buñ la reyee kenn du la sang kenn du la jullee kenn du la sàng kenn du la suul ci bàmmeeli jullit ñi duñ jege nañ sa bàmmeel bu fekkee nag nee nga julli kaay lu war la yàlla ak santaane waaye nag nanga ma tax du ma julli lu mu doon rek ñu taxawal la bu waxtu wéyee boo xam ne bii boo xasoon kàbbar boo jullee ñaari rakka wala benn rakka bu ànd ak ñaari sujjóot ñi mat te dalul di kàbbar nangu woo rek ñu dal leere diggante bi boo demee dellu si waatee ne naa julli nañ ma bàyyi kenn du la bàyyi kon asaka moom muy koor noonu muy laab noonu ko wetti aj ku ko wetti dañ lay bàyyi yàlla maanaam ku ko deful wala nangu te defuloo ko yoonu kenn ñëw ci ndax mën naa am charte yoo xam ne mu nga ci biir te xamulu matal nga ko wala déet asaka nag dañuy dal ci sa kaw xeex ak yow buñ la ca dee rey daañu la rey waaye dañ koy génn dañuy fab sa dañ lay jàpp dóor la ba nga tàll ñu yeew la seet li nga am lépp ñu wàññi ko li ci asaka war ñu génne ko asaka nag dafa war na ci jur bi nuy sàmm war na ci mbay mi nuy bay war na ci liggéey bi nuy liggéey nag bu fekkente ne kii jaayee ko jënd la ñaar lañu ki ñuy wax mudir ak ki ñuy wax muxtakir mooy ki nga xam ne am njaay lépp mu ngi yem ci waxtu dara bare li ki gerte ñor na wala dugub wala ñebe wala garab ba bari mu jënd def ci magasinam bàyyi ba mu ñàkk ba nga xam ne prix bi mën na yéeg lool mu jaay ko kooku moom waxtu wu jaayee rek la ñu naan club ci kawam bu fekkente ne nguurug l'islam la gouvernement boo xam ne islam gouvernement islamique la dañuy nommé maanaam ay fonctionnaires yoo xam ne ñooy wër di dajale asaka yi ñoom waxtu woo xam ne gannaaw l'islam weeru tamxarit la def muy njëlbéenu at bu tamxarit teroo ñu daal di jóg wër réew yi jullit yëpp yow ki nga xam ne nag moom mooy muxtakir boobu nga xam ne day def rek ci magasin moom du ñu seet at mi waxtu bu jaayee rek lu ñëw daal di wàññi natt asaka ji jël ki nga xam ne mooy mudir bi mooy ki nga xam ne waxtu bu gisee lu mu yaakaar ne bu ko jaayee am ci dara rek bu ko jëndee bu gisee njëkk bu ko jaar mu jaay kooku ñoom dañuy faw waxtu tam xarit wi la ñuy seet mooy njëlbéenu at mi bu jotee bu ko génnee xam te ne bu dee xaalis ñaari téeméer ñu juróomi dërëm maanaam robool usri moom la ñuy génne ci alal ji mu am alal ji bu ko génnee ñi mu koy jox juróom-ñett ñi alquran ñu tudd leen innama sadaqaat lil fuqaraai wal masakini wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili fuqaraa yi moo jiitu faqir mooy ki nga xam ne am na